Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima. Salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum waa àdduna man maa ngi tudd Aljo ñëpp gën maa xam ci milieu show bi ñëpp gën maa xam ci Super Étoile parce que grand yi dama yàgg ak ñoom nekk ak ñoom xam ñooy kan xam aussi tamit xol yi ñu yor quoi Jimi nag li ma xam ci moom mooy bëggoon na njabootam nit ku baax la amul benn artiste boo xam ne da nga koy soxla du jàpp ci sa produit. amul benn artiste boo xamante ni liggéey na ak yow liggéey boo xamante ni mu ci ay donc dañ koy ñaanal tey jii mën naa ni Sénégal yëpp ñoo perte ak àdduna ñoo perte parce que icône moo dem waaw di ko ñaanal fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jógee voilà. mais bëri na parce que ñoom nee naa la ñoom ñoo ma yar man ba may nekk seen biir boobu lu ndaw laa loolu am na ñoo xamante ni suñu déggee may wax dinañ xam ñu ma xam dinañ xam. waaw dinañ xam parce que dafa yàgg daal dugg na ci ay 30 et quelque boobu ñoom ñëpp ñu ay mag ay jeunes lañ presque man ma nekk xale bu ndaw nekk seen biir lu baax rek lu baax parce que ñoom ñoo fondé Super Étoile ñoo fondé Super Étoile ba mu egsi fii kon donc lu ma mën a fàttali ko bëri na li ma fàttali si ñoom aussi tamit suudewu àndandoo liggéey ba pare ñu nekk ay professionnel nekk ay nit yoo xamante ni ñuy def dañ ko mën àdduna xam leen donc loolu la quoi voilà. mooy dem la wax grand xool kii sëñ bi dafa bëri parce que Jimi comme li Seka wax léegi Jimi foo ko fekk bañam ngay jëkk a gis ak reetaan ak mbalakante xam nga nekk jàmm daal parce que loolu même Super Étoile grand yi ñoom ñoo leen xam boo leen fekkee ñu toog li nga xam ni ñii ñëpp dañoo miinante te li ñuy def jàmm rek lañ koy def mooy kii day mbalak kii mbalak kii ñu nekk di léebante affaire yooyu ñoom loolu laa xam ci ñoom bu liggéey jotee ñu liggéey ku ne dem sa kër toppatoo sa njaboot ñoom ñu yéenante ñëpp ñoom ñëpp ñu yéenante jàmm waaw loolu la ñoo ma yar waaw waaw parce que Jimi xam nga mooy li ma wax rek ñoom dafa am fu ñu jaar ak grand bi nga xamante ni musique bi ñuy def grand bu amoon soliste bu gën a aay ci monde bi wala bassiste bu gën a aay ci monde bi ñoom ñu mel ak grand bi kooku tam bu ñëwee peut-être dina différent quoi parce que ñoom mën na ñoo juddoondoo ñoo yarandoo ñoom ñooy fondateur Super Étoile kon donc grand bi li muy def ba ñu egsi fii peut-être daf leen sentir ba ñu egsi fii kon donc Super Étoile lu mu mel ñoom la voilà loolu la quoi. ñeneen ngay jaale. waaye di jaale maam Youssou Ndour di jaale membre Super Étoile yëpp ay jabaram Awa Gueye maanaam moom ñoo bokk mën naa ne sax ay mbokk la ñoo bokk dëkk Ndar donc di ko jaale bépp jabaru waa Super Étoile di jaale àdduna daal waaw parce que Jimi moom Jimi ñëpp la daal parce que Jimi def na fi loo xamante ni kenn doo ko fàtte parce que télé yaa ngi fii site yaa ngi fii rajo yaa ngi fii lépp a ngi fii parce que ñu ngi teg ay musique am wala ñu ngi teg li mu def waaw donc waaw loolu la quoi. waaw maa lay fay di la dellu ziar di ziar Sénégalais yëpp. waaw maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di jaale Sénégalais yëpp parce que Jimi Mbaye moom Jimi Mbayu Sénégal gépp la di seede ci moom nit ku baax la di seede ci moom tamit loo xam ne lu ma xam la ci moom mooy ku bëgg Serigne Babacar Sy la waaw man sama relation ak moom li ko dëgëral Serigne Babacar Sy la waaw nit ku baax la taalibe Cheikh la mais nit ku bari jàmm la aussi waaw. tey doo ne musique sénégalaise te doo ko wax ci tey lan yan moment ngay fàttaliku moment yi nga xam ne boo ko fàttaliku. waaw ndeysaan maa ngi fàttaliku man xam nga sama premier album ñaari album laa mës a am te yëpp fii laa ko defee studio Dogo ndeysaan muy grand bu yaatu grand bu baax grand bu yéene ñëpp tamit jàmm ndeysaan man dama doon boo ñu fekkee day comme ay morom te bari na ñu mel ni man ci ay musiciens sénégalais yu ñu xam jàpp na bu baax ci seen carrière waaw. waaw xanaa di ko jaale nag
Sénégalais yëpp a ñàkk mais rawatina nag Youssou Ndour ndax xaritam la àndandoom la musicien am la lépp la xam nga ñoom Super Étoile nag ñëpp ñoo bokk ndey ñëpp ñoo bokk baay mais Jimi Mbaye dafa bokk ci ñi nga xam ne nag ci ponkalu Super Étoile yi la yal na ko yàlla yërëm xare ko ci àjjana yi gën a kawe waaw lu bari nag parce que Jimi moom amul àdduna foo koy tudd rek te xamuñu ko muy nit ku baax koo xam ne tamit nag turam egg na fu ne waaye noonu la oyofee woon tamit nit ku oyof la nit ku baax la waaw. Youssou Ndour nekk ci nga xamante ne tey mën naa ne ñi mu gënoon jàpp Jimi Mbaye si lañ bokk. ci la bokk tey Jimi Mbaye jóge na lan la mën a yàq. waaw xam nga nag Youssou nag képp ku ko xam rek xam ko nit ñu baax ñi nag rawatina ak ay musiciens ay xaritam lañu ay léppam lañu liñ koy ñaanal yàlla rek mooy fi ko Jimi féete woon yàlla na ko fi yàlla sunu borom féete yàlla sañ na ko mën na ko yàlla na ko def. waaw sénégalais yëpp lay jaale gambien yëpp lay jaale mais rawatina nag musiciens yi rawatina artistes yi maa ngi jaale ñëpp di leen ñaan yàlla na yàlla may ñu xolu muñ waaye moom it yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe yàlla na mën na ko yàlla na ko defal jaajëf. Junior comme ni ma la ko tàmm di wax nee naa la bàkka na xewle ndax bu xewlee rek ndaanaan yëpp ñëw kii toog nag dafa bokk ci moom di frère am di cousin wam ñu gën ko xam ci El Maestro Jimi Mbaye Papa Jimi ñu ngi lay nuyu. ñu lay seer Nabou. di am fierté contentement di toog ak yow ndax nee naa la ndaanaan nga ci mim réew bay nga sa waar ci musique ba mënuñu tudd tey ay percussionniste mënuñu tudd tey ay guitariste mënuñu tudd tey ay musicien te tudduñu la. waaw sant yàlla rek di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak te leen xamal ni baakan moom bu xewalee faw ñu teew ndax baakan suñu baakan na ñoo ko yar muy sama cousin ñu bokk donc kon bésam tey bu ma ci wooyee faw mu ñëw te mu nekk aussi rakk ju yaru bu baax boo xam ne vraiment ku am yar la donc loolu moo tax ñu teew tey. d'accord ci biir loolu papa nee naa la Jimi Mbaye est-ce que mën nga ñu wax tuuti rek sa relation ak Youssou Ndour ndax gis nañ ne yàgg ngeen lal. Youssou kooku suñu relation jaratu wax non seulement c'est mon ami mon frère mais c'est mon patron et le meilleur des patrons aussi nit la ku baax koo xam ni dafa liggéey ci art dafa porter drapeau musique Sénégal ci niveau bu ne ci àdduna nit la koo xam ni royukaay la pour ñun modèle la pour ñun c'est un boss pour nous aussi te nit la ku baax aussi koo xam ni boolewul dara ak wax. d'accord mais ci biir loolu papa bu yàggul dara gisoon nañ nekkatoo woon Super Étoile nga demoo nekk ak Faramareen groupe lu waraloon nga jógee Super Étoile dem nekk Faramareen. mais non jógee moon foofu pour dem Faramareen bi ma arrêté ak Youssou boobu fekk na Youssou joué tout mi ngi nekk ministre. donc il fallait man ma dem taxaw sama carrière solo et puis c'est yeneen expérience. bi ma arrêté ak Youssou Pape Diouf laa njëkk a joué pendant 6 mois après joué naa ak Pape Cheikh pendant 2 ans après joué naa ak Wally pendant 2 ans en même temps maa ngi doon def sama carrière solo di joué ak sama groupe. donc loolu expérience la boo xam ni c'est important dans la vie. te mu nekkoon loo xam aussi je trouve que c'était une chose très positive boo xam ne vraiment regretté wu ma ko te xam naa ni ñun Youssou regretté wu ko parce que ça nous a beaucoup apporté après. ci biir loolu yàggul ñu gis la nga ñëwaat biir Super Étoile mu nekk ñëw bu am doole ndax nee naa la fans Youssou Ndour yi bëggoon nañ ko te neexoon na leen lool loo dundee loolu bi nga duggaatee biir Super Étoile. mais du ma sentir dara lu dul ñibbisiwaat sama kër rek nit boo tukkee lu yàgg ñëw ba ñibbi sa kër jour bi ngay egg si ban teg reer yi après teg ataaya ji day neex loolu rek laa sentir. d'accord mais est-ce que mën nañu xam Jimi Mbaye lan lay waajal. am na lu may waajal nag mais nag du ma ko wax. may ñu exclusivité bi ñun waa Setsima TV. non dama kii exclusivité dama lay jox li Papa Thione joxoon ni non sa projet non du ma wax sama projet ndax ñañ xamoon seen projet yëpp àggul. yéen a ko déggandoo mbokk internet Setsima TV nee naa leen icône la ñu toogal nii ndaanaan lañ toogal nee naa la bokk na ci ñi nga xam ne ay maestro lañ leen di woolee ci wàllu musique merci beaucoup di leen joxaat. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV.